lamb ji nga xam ni moo ma may man ma siyaare ji yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam duma ko bàyyi mu suux te bu ñu continuer tuuti tubaab yaa ngi ñëw di jël suñu ay mbër di leen yóbbu di leen bëriloo leneen lu dul suñu lamb ñun bu ñu ci waxulee mu ñaaw tey nag ubbi ngeen brèche te yaakaar naa ni bii du seen première édition ngeen taxaw daal ne sunu lamb door na ci état bi njëkk jàpp na ci ministre des sports njëkk jàpp na ci CNG njëkk jàpp man su ma demee man ak Alaaji Cerno Ndiaye dinañ ko wax suñu ay kilifa ngir ñu jàppale suñu lamb ba ñu pérenniser ko ba bu ñu koy def déwén mu doon arène nationale parce que lii ñun ñoo ko moom lii nag lu dugg sama biir xol la xam naa ni nag lu dugg ci xol lay delluwaat ngir yàlla li may wax ni dëgg la ci man képp ku nar a taxaw tey nar a rey suñu lamb yàlla na dee asalaamaaleykum wa rahmatullah si li nga xam ne loolu la ñu gëm buñ ko tuddee une minute de silence mais dañuy wax rek xel yëpp àndandoo fàttaliku ko ñaanal ko faa mu tëdd naa suñu borom jéggal ko waaye suñu borom xaral ko àjjana waaye ñuy wax ne aussi jot nañ fi wenn tiis boo xam ne suñu biir la ba tey mu bokk si loo xamante ne tey amaan na ba xëy na si taarix bi nga xam ne noonu la ab lébu di doxe ab gan fu mu jóge rek ak situation yamu mën a nekk da koy dalal ak condition yu mu ko mën a fekk waaye ka nekk xam na ne tey suñu communauté bi nga xam ne Chérif Abdoulaye Thiaw Laye moo nekk ca bopp ba ñu koy ñaanal yàlla guddaloo fanam dafa am oto bu fi jóge woon di dem yàlla dogal mu def choc ba ñu am si tey ñett ñoo xam ne génn nañu àdduna jotaguñu sax tool ngoon ñu ñaanal leen bu ko defee ñu commencé programme bi ndëkk ku si nekk dinañ ko oo moom it mu ñëw barkeelu donte 3 minutes la wala maximum 4 minutes bu ko defee ñu xam ne loolu mooy le programme kon président Baytir yow la ñuy jox micro bi bu ko defee nga dalal ñëpp ci turu dëkk bi ñu xam ne daal fi mooy Yoff yegg si nañ si bés boo xam ne bés la boo xam ne bésu teranga la waaye aussi ñuy wax ne tey occasion bii nga xam ne moom la ñu am ñu ngi ñaan si kàttanu yàlla ñëpp teg si loxo ñu ngi ñaan ñëpp jàpp si ndax dañu bëgg si kàttanu yàlla décrocher combat Malick Niang ndax ñun ñëpp suñu cofeel ak suñu yitte dama ne loolu la te des na tuuti lébu yëpp dinañ ànd bu fekkee Malick Niang essayé wuñu mu am combat lébu yëpp dañuy embargo lamb te bu lébu yi génnee seen loxo si lamb ji dara du fa des parce que nag lébu yi ñooy lamb ji kon loolu aussi ñu ngi ko si procès bu baax bu ko defee encore une fois rek di féliciter bu baax écurie Yoff di santaan yàlla julli ci yonent bi di wax ne noonu lay wéyee waaw kon président Baytir yow la ñuy dox kàddu bi directement waaw nga xam ne mbaa xam ngeen ne mbokk bu mag dafay wàcc liggéey xaaral sunu mbokk du mbokk yi fi teew ñëpp du koy ñaar ancien champion dafa wàcc liggéey sam yàlla ko yàlla teral ko moom ñamoo fekki ñëpp ak ña koy fekk bi jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam li ko bismillah Mohamed kaay téye seen programme bi rek bu ñu defee bref nga gérer culturel Alassane seeni Cheikh ma tawi ko looy bay lay amal maas Cheikh Thiam yaa boo waaw Lamine c'est Moussa Alassane bay ti nooy mbokk yi aduna ana faala jooma bay ko ci ya ma ñaar ko koy ñëw ñaga ko tam nooy Baytir ma lay jaaru yoy tapé boy ñoy la ko ya gën ci man Baytir nooy boy ñoy sa ya gën ci man Alassane seeni Cheikh ma joy ko nooy bay la amamas para jooma bay bala c'est Moussa Alassane Alassane seeni Cheikh ma jowi ko du doy bay lay amul maas yéen ko tay ma ko doy
may leen ñu ana baytir ndoy Lamine baytir ndoy Abdounar waaw Ablaye Diouf Sarr ana baytir Abdounar su ma la woowee ci Ablaye Diouf Sarr dina ma wuyoo de baytir dox na le waa junni ñaata yaay ma li bembe sama yaay ma Mbass Diagne waaw yéen nga paate ma mu leen doy man la dama bëgg nag kay ngeen jàppale ñu nag dama bëgg nag ngeen jàppale ñu yéen waykat yi sa barkala macha allah surtout waykat c'est normal waaw jàppale leen nag bu baax a baax joxal ma c'est normal bu ñaar ñoo fa baay baytir ndoy nii dafa ñëw ci ëttam ma yóbbal nga ñëw taxaw ni dong lii moo fa ndax bés yow xamoon nga ni lii am na waaye sa bés bii dina réussir parce que da ngaa ñuy taxawee yi te ñaawoo benn yoon. waaw waaw jéem naa paate. nga def ko fi yaa bàyyi lay. waaw ñëwal ñëwal yow loo wax rek ay andi leen may lay dama ne loo wax rek nee nga dafa guddi dëgg dafa am ci dëkk yi dama bëgg a wax sama Samba ak Alassane Ndoye dama ne yàlla sa jàmm yàgg yow jiite woo Yoff rek ndax mu jox la xaalis da nga jiite xale yi di def dindi ci sa poos di defar kii bi yàlla sa jàmm yàgg waaw ana béykat micro baa yi yàlla ngeen yeggale seen xam nga ni yow da ngay am ndam. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci kaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci ne sa tur ak sa sant di jël nuyoo bi di ko teg fii Baye El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye di ñaan yàlla bu yàgg fi trop te wér bu ma jógee foofu ka nga xam ne gannaaw yàlla moo ñu dalal fii muy monsieur le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr ma nga xam ne moom lépp loo xam ne mu ngi koy def ci sport ñu ngi koy gis yàlla na ko yàlla fay ka nga xam ne moo toog ne la muy premier adjoint bi Abdounar Mbeng ma nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr amul jot parce que moo yor ministère de la santé te ministère de la santé kenn mënoo wax benn ministère te tudd ko te Abdounar Mbeng fépp fu kële waroon toog dañ fa toog feese ko mat ko yàlla na leen yàlla jàppal te li ngeen di séntu yàlla xam na ko yàlla na ko def muy li gën fi yéen bu loolu passé nuyoo borom donc tànk yëpp maa ngi koy teg ci jaraaf seeni Gueye chef de village yow yaa ne ci kaw joxal ma leen nuyoo bi buñ demee ci APEX yi El Hadji Khalifa Diène mu ngi nee toog ñoom toog nañu waxtaan ak ñoom avant bés bi ñu wutay orientation te lii affaire culture la te kenn mënta wax culture te tuddoo APEX yi bu loolu jàllee sunu kilifa yële ci kaw El Hadji Pédar Sarr ak maam Ousmane Mbaye bu fi newoon représentant mu ngi fi muy El Hadji Mbaye Thiaw kilifa yi ne ci kaw yëpp ñu ngi leen di nuyu jaraaf ya nga xam ne dañuy jóge ci dëkk yëpp woo xam Wakaam Ngor ba Mbaaw ñu ngi leen di nuyu El Hadji Bala Mbaye kontaan nañ ci yow ñëw naa sa kër fekk bala fa téléphone la mënoon nga bañ a wax ne xaaral ba ma jàkkaarloog yow nga déplacé ñëw
Jaraaf Aldo ñi si kaw ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu loolu jàllee ña nga xam ne ñoo waral bés bi te bu du woon ñoom lii du am muy waa sunu làmb kontaan nañ ci yéen a ngi vraiment rehausser làmb la ngeen di def waa CNG la waroon wala waa ARES mooy maanaam association des écuries et écoles de lutte seen président mu ngi nii toog muy El Hadji Malick Gningue ku di ku baax bu loolu jàllee maa ngi nuyu sunu mbër yi nga xam ne champion yi jóge fépp ñëw xam naa ci dañ leen lim am na koo xam ne ñëw na fii léegi la ma nuyu nee ne Ama Baldé moo waroon a ñëw mais dafa voyagé son manager baaxu mu ngi nee ci kaw ba tax na daal ñëpp ñu fi ñëw ñu ngi leen di nuyu du ma fàtte kii ma jàkkaar lool mu Ibou Ndiaye joxe baay Thierno Ndiaye ak ñëpp parce que gis nga Ibou Ndiaye si boppam moom day sot si sunu lamb fu muy kiiwe tourné ana waa Yoff te loolu am na solo trop si publicité mënuma dem fàtte samay comité directeur ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyal dañ maa jiital teg ma ndiyaay teg ma pap yu dooni marom lu ma def baax na mbër yi nga xam ne gannaaw yàlla ñoo tax li am bu njël woon pee kenn du def lii de maa ngi leen di ñaanal li ngeen am yàlla na ngeen am naa ngeen ko amaat bii ñëw amaat ki bii ci ñëw ba 4e fois bi ñu joxe ko buñ ko mënee joxe suñu mbokk bi parce que ñëpp lébu lañu buñ ko joxul ñoom itam ku ñëw baax na mais daal lu ma gënal moom 3 fois lañ koy jël te defe naa loolu mooy sunu kii bu loolu jàllee man daal kontaan naa trop kontaan naa encore si waa Yoff du ma jàll nag te du ma am wax sama ñetti soxna yi nga xam ne ñoo ne si kaw jóg leen taxaw ma xool leen sama ñetti soxna yi jóg leen taxaw ma xool leen sama ñetti soxna yi doo leen jël ndox ñooñu ñooy samay àjjana ana ngeen taxaw leen ma xool leen jóg leen taxaw ma xool leen koy ne jóg leen taxaw mu xool leen jóg leen taxaw jóg leen taxaw damaa jéddale jóg leen taxaw waaw ñoo koy ñu ngi noonu waaw jërë ngeen jëf kontaan na jërëjëf mooy kàddu lañ ko waay waaw fu may tànk xoolal ma yóbbu la rek waaye yóbbu ko ma de dama ne sama mbër nii moom a ngeen ma tax si la xam Diop moom a ngeen bi ñaan rek yi dafa neex yàlla yàlla dafa jàmm fii luñ fa ragal yàlla ko yàlla combat taxaw na waaw sa giir bi di dak waaw combat taxaw na sëñ Abdou Karim Mbacke mu ne maxi max laa sëñ sama sëñ Ablaye Wade yàlla fi yàggati woon jël sam si jëm si jëm saa may ngay nga Fass Mbao Giri Bordeaux nga Mbao Tafa Gueye Gueye nga Mbao Moussa Gueye Yoff man góor gi ngay nga Fass yow daan nga Fass xar dagat maa rey sa gin bi ndaxawaay yow jaari dagat naa rey xar amul bu ñu kaw yow jaari amul bu ñu kaw dinaar amul bu ñu kaw tànk ne
koy yëg. ñaar doy na doy na doy na doy na ko xamata may la ñëw may la ñëw doy na jërëjëf ay ta kan wala ko jërëjëf Paco Mbaye la ñuy dugal def benn prestation ak ki nga xam ne mooy ndongo bi Malick Ndiaye waaw Malick Ndiaye Madame Regrette, allez grand champion, Malick Niang, Malick Niang, ndeysaan xale yaa ngi noonu jiit bu yóbbu Modou Dia xale yaa ngi noonu maa la ko commandine Malick Niang maa la ko Malick Niang ngi noonu le grand champion Malick Niang Tapha Tine ngi noonu maa la ko man baa ngi noonu Modou Boy Séréer Ndiaye maa la ko Jamel Jamel a ngi noonu maa la ko Jamel mi ngi noonu Seck Ndanane maa la ko Reug Reug Sunu Ndiaye Ndiaye baa ngi noonu Sunu Modou Kane baa ngi noonu Sunu Bougouma baa ngi noonu maa la ko Modou Dia Jim Modou Dia Jim bi yow Malick Niang ñëwal ñëwal Tapha Tine ngi noonu Tapha Tine ngi noonu ànd ak Malick Niang Reug Reug Jim bi yow Modou Dia xale yaa ngi noonu ay Tapha Tine Aïcha Bawol Bawol baa ngi noonu Aïcha noonu la loolu ko doon dëgg la déedéet fi nga def noonu la de fi nga nekkoon la fi nga nekkoon la auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ci say kàddu lay wax lu ñëpp déglu bu ñu sante yàlla julli si sang bi Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi am mbégte ci bés bi ci waxtu wi nga xam ne fii ñu daje fii ci Yoff
wax nañu ne cosaanu Yoff yëpp fii la nekk baaxi Yoff yëpp mu ngi ci fii ñu taxaw et ñu doon sant yàlla waa sunu làmb ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ngeen jëm kanam li kàddu gi nga xam ne moom la ñu jël nii di ko waxee kàddu gi mooy kàddu dëkk bi nu ngi wax ci baatu borom dëkk yëpp Ngor Wakaam Yoff Jalaaw ba Jalaaw Jantund Jandeer yëpp fu lébu nekk nu nga gërëm di sant borom ndombo tànk yi jaraaf yi fi teew yëpp ak fépp bu ñu jóge nu ngi gërëm tam mbër yi fi daje tey champion Sénégal rek ñoo fi daje di màggal bés bi gërëm nañu leen sant nañu leen Malick Niang doomi Yoff la rëg-rëg doomi Caaree la waaye doomi Yoff la waaw tubaabu joor na mu tudd nii Tafatin yaa ma dégg sunu mbokk la sunu lépp la ay waa ji mëroon na mu tuddati booy Xaadim Gajaga ñoom ñëpp yaa ma dégg àllu làmb lañu yaawu jaal gërëm nañu leen sant nañu leen kàddu gu ñuy wax tam nu ngee gërëm écurie Yoff parce que écurie Yoff ndam li mu am dañu ko liggéey ay doomi Yoff yu takku àndax seeni rakk mbër yi di liggéey moo leen may lii te tamit bés bi taxaw nañu ci fa ñu war a dem nañu fa yàlla def na ñoom bayteer mi nga xam ne mooy président écurie bi fépp loo xamante ne war na faa dem na fa ñu ngi gërëm waa APEXI dem nañu APEXI mooy association bi nga xamante ne Yoff gépp ñoo ko moom waaye waa écurie Yoff nekk nañu en collaboration ñoom ba nga xam ne lépp loo xamante ne rek lu ñu koy def rek ñu ngi ci lépp activité APEXI lu ñuy def rek écurie Yoff ànd nañu si ñoom di liggéey si Yoff donc ñoom li ñu yor du association waaye dëkk bi la ñu ko yoral ñu ngi leen gërëm di leen sant waaw yéen ñi nga xamante ne yéen a taxaw ci làmb di ko dundal yàlla na yàlla jàppale leen parce que fii ñun ñu fi daje ñëpp de ay mbokkaluñu waaw yéen ñi ngi fi wax ñenaan yéen géwél yi yéen suñuy wéttal seen i maam ak suñuy maam ñoo àndoon yaa ma dégg ngóor gu ñu am seen i maam nu ko jox yaa ma dégg donc kon du dellu di sant yàlla képp koo xam ne takk na ndoom ak tànk ñëw fii gërëm nañu leen sant nañu leen gërëm nañu magu Yoff jàmburu Yoff frère Yoff Yoff benn bopp la ñëpp ñoo ànd moo tax ndam li ñu am ko te dañu ñaan yàlla de ndam li ñu am ren di saison 2019 2020 trophée bi dañ ko bëgg a jëlaat andi ko waat fii si Yoff ndolu waaye ñëpp takku nañu ñaamaa dëgg ànd pour liggéey loolu ñu am ko ñu ngi gërëm acteurs yëpp ci dëkk bi ñun daal mbégte suñu mbégte lépp mënuñu ko wax yal na yàlla jàppaleen bés bi dafa xat ak xew-xew fi am ay kilifa yu doon jóge fii di dem jàng Ndar ci diine la leen yang ma dégg ñoo accidenté waaw ña ci gaañu Assane Ndiène bokkat ci magu Yoff Iliman Séni Diagne membre la ci frère Yoff ñu demoon ay jàng ak seen doom accidenté jóge fi te jàppoon nañu bés bi bu pare moo tax mënuñu ko fomm waaye yal na leen yàlla yërëm mbër yi fi dajee itam yëpp yal na yàlla jàppale leen saison ren bi yàlla ngeen ci ami ndam am ci combat am ci ndam gërëm nañu leen sant nañu leen jaayeen jëf auzu billahi mina shaytaani rajiim voilà da ngay ngeen comprendre buñ leen joxul ñu woy rek luñ fi ñàkk dañ naan ñoo leen ko asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu képp ku fi teew di góor di jigéen di jël nuyoo boobu di ko jaarale ci kilifa yi diine yi fi nekk ak kilifa yi aada yi jël nuyoo boobu teg ci loxo jaraaf Séni Gueye mi nga xamante ne moo ma fi jiitu mu jotale ko jaraaf yi fi teew yëpp jóge Ngor jóge Wakaam jóge fépp ci lébu gi di ko jox itam beneen bépp xeetu kilifa diine bu fi kilifa aada
moo xam day ji réew moo xam saltige di ko jox kuréel yi fi daje muy magi Yoff jàmburi Yoff ak frey Yoff ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu tam jiital ci nuyoo bi monsieur le maire sunu jarbaat di la ñaan nga jotal monsieur le maire Ablaye Diouf Sarr lii yëpp su amee ci Yoff yàlla jaaral na ko ci moom ndax place bii ñu taxaw tey ñu koy wax jëw su melee ni mu mel tey Ablaye Diouf Sarr ak conseil municipal ñoo ko def kon jaaraama Ablaye Diouf Sarr jaaraama la commune de Yoff ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi gërëm di sant écurie Yoff wax dëgg yàlla bëre yàgg na ci Yoff waaye ndam lu mel nii dama ne guléet la dama ne ndamal làmb yàgg na ci Yoff waaye écurie am ndam man maa ngi koy soog a fekke te la xanaa at yu bare kon jaaraama waa écurie bi waaye itam sunu làmb ñi nga xamante ne ñoo def promotion initiale yi ñooñu tam ak ñi leen di jàppale ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant monsieur le président yow mi nga xamee ne yow la def nga jiite écurie bi ñu ngi lay jotal suñuy félicitation di la jotal suñuy encouragement tey jii bés bu rëy la ci Yoff te bés boobu yàlla nga ko jaarale ci yow ak say collaborateur ana bàyyi ngañ génn dem baax Amar ba saxan surtout Ali de ci Ali Sène yow may ma tuuti kii ngeen di gis bàyyi ngañ xale bu yaru la ñoo bokk penc ku responsable la ku xam lépp liy waru garam lii bettuñu ci yow sa baay Demba Thiaw jéen buñ naan bàyyi ngañ Demba Thiaw tax Demba Thiaw moo daanoon du suba kon kii li muy def faraatu ko waaw yal na yàlla gën la jàppale aar la di jaaral ci yow nga félicité lutteurs yi Yoff yëpp xamal leen ne kat ab défi lañ leen jox de ndam lii défi bu rëy la ci yéen yal na yàlla may leen ngeen mën a relever défi boobu ba ñu mën ko def ay ati at su ngeen gisee nag tey jii ma ñëw taxaw parce que dama jiite kuréel bu ñuy wax association pour la promotion économique culturelle et sociale de Yoff soo ne culture defe naa doo ci mën a génne làmb soo ne culture doo si génne joowum ngal soo ne culture doo si génne ndaw rabin soo ne culture doo si génne ndëpp fii mooy njëw jaraaf wax na ko léegi fii la cosaanu la Yoff nekk loolu yëpp nag culture rek ëmb Njaga Samba mi moo waroon wax loolu mu gën a lay dem alors ñun APEXI wax dëgg yàlla su ngeen gisee ñu jox ñu kàddu fii dafa fekk culture dafa bokk suñu li ñu volet yi ñu yor fii nag dañuy boole culture ak sport lamb culture la sport la c'est un sport traditionnel qui a une base culturelle puisque les lutteurs à Yoff peuvent être à la fois des jaraf, des ndey ji réew, mais quand l'époque vient, ils se déshabillent et ils vont dans l'arène. Donc, dans ce village, la tradition et le sport se conjuguent en même temps. Et c'est pour ça que nous voulons profiter de cette occasion pour remercier le journal Lamb, Sunu Lamb, et tous leurs collaborateurs pour cette belle initiative. Tous les Yoffois et Yoffoises sont fiers aujourd'hui à travers leur écurie pour la reconnaissance, pour la coupe, pour les décorations que vous leur avez offertes. Nous voudrions ne pas trop nous étendre, mais nous ne pouvons pas manquer de remercier les lutteurs qui sont venus soutenir les lutteurs Yoffois. On a parlé de Regreg, on a parlé de Tafatine, on a parlé Yaoudjal, Dikoto, tous ces lutteurs, tant d'autres, reçoivent ici nos remerciements et au nom de tous les notables de Yoff, au nom de tous les chefs religieux et coutumiers, nous voudrions dire merci au CNG, merci aux journalistes sportifs, merci également aux lutteurs et à l'écurie de Yoff. Nous vous souhaitons bonne chance
Et vous disons, Inch'Allah, comme l'a dit le Jaraf, il faudra vous battre pour relever les défis et revenir ici l'année prochaine pour nous amener encore des décorations. C'est tout ce que nous voulions dire ce soir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup. Merci. jàppal may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay mbëru di géy na jaay yaay gi di jaay àll bi yaa ko moom may sa yaay mbaa nga jàpp may sa yaay mbëru di géy na jaay yaay gi di jaay àll bi yaa ko moom famari bul ko laal fanaati mori bul ko laal
bon képp ku bokk ak Aliou Ndiaye Thiom maa ngi lay xamal ne diplôme bi jàppe naa ko sama loxo mais maa ngi ko nangoo ci sama xol Aliou Ndiaye Thiom parce que lu ji njaaga mooy njaag Aliou Ndiaye Thiom la waa Fass daan wàcc këram mooy togg Ndey Diagne mooy togg ak njabootam ba mu am doom mu tuddee ko Moustapha Gueye bon su ñuy def lu mel nii jaadu na ñu wax turam ba ñëpp dégg ni am nañu nekkoon sa coono ba démb loolu nag mënuma ko woon ñàkk bañ a wax parce que nit du fàtte démb jigéen bi ñuy wax Ndey Diagne moo daan toggal waa écurie Fass kenn du xiif kenn du mar ba kere ñuy jóge fi delluwaat seeni kër ba yàlla dogal mu am doom ñu jël doom bi delloo ko Moustapha Gueye bon wax dëgg yàlla suñu teewee fii dinaa ko wax yóbbante ko Thierno Ndiaye ak Alaaji Ñoxo ndax Moustapha Gueye lii may yóbbante moom moo ko moom ak ay magam mais moom moo ko moom ak écurie Fass parce que démb fu ma ko masaan soxla du ci teg baat Moustapha soxla naa la jour tel à Yoff gépp lay jël témoin man maa ci fi daal andi Moustapha Gueye maa jël booy xale doomu Yoff yóbbu leen écurie Fass bon Moustapha lu ji njaaga mooy njaag moo dem ba mu digi mu ne ma xale yi comme saa ñu ñëw saa du ñu ñëw na nga wut place parfois saa loo ñëw entraîné ak ñoom parfois booy kayre ñëw entraîné ak ñoom ma jël école 4 ñi ma fa jëloon tey ñu ngi fii toog ñenn ñi ñu ngi si làmboo léegi Magib mu ngi leen di ko fàttali parce que kooku fekke na mais ñi ma jëloon bàyyi tam ca la bokkoon bàyyi tam mu ngi nii di bàkku léegi donc ñu ngi gërëm bu baax Moustapha Gueye di gërëm écurie Fass di gërëm Cheikh Madiagne Sow mi ngeen jox diplôme sama rakk lay see maa ko may sama rakk si Moustapha Gueye ak Mbaye Gueye laa amee kóllëre ak Madiagne Sow loolu di rafet ba jon yàlla yi tey bon doyoon na rek su ngeen joxee Moustapha Cheikh Madiagne diplôme man diplôme boobu yóbbaale na la géew sama bopp bii bu Aliou Ndiaye Thiom la man bu may tiitalu si bu Madiagne Sow laay tiitalu maa ngi yemale foofu kàddu yi di gërëm bu baax mbër yëpp di féliciter sama jabaat maa ko ngeen ba tey si sama kër mu dem lamba ja muy doomi Yoff yàlla may ko fa ndam bon loolu mooy buntab moo jur lii nga xam ne mooy li ñu am ni tey na xale yi góorgóorlu lamba yi si des na si Yoff yëpp jàpp loolu laa waxoon keroog nañu bàyyi lépp bàyyi këral yëpp te xam ne Yoff Yoff la buñ ne Yoff nag léegi gépp la ñu interpellé que su xale bi bëree penc mu nekk ci penc léegi ñu ngi lay ñaan nga jàppale xale yi également bu caaree ayee ñu def noonu bu wakaam ayee ñu def noonu loolu mooy dundal lamb asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf. Père Bécaye ndeysaan suñu père suñu le père maa ngi lay nuyu. info réew mi waaw nuyu naa leen ba yéen a ngi ci jàmm yàlla na jàmm yàgg kontaan ci yéen ba yéen wax ak yéen neex na ñu baax ngeen yéen a ngi joxe information yu baax sant yàlla. Père nan nga gisee lii initiative bi nga xamante ne waa suñu làmb ñoom ñoo ko def muy suñu làmb door bi. waaw xam nga waaw góor day yokk ngóora te loolu la sunu làmb di def am ñu mu nekkal ci milieu bi yàgg ci liggéey ci 2005 ba léegi ñu nekk ci fekke nañu bu naqari fekke nañu bu neex tey jii ñu ne dañuy ànd ak ñi nekk ci milieu làmb décorer leen ana ban écurie moo gën a taxaw ñun mu ne écurie Yoff moo ëpp ay ndam ñu jox ndam la écurie Yoff neex na tey ñu jox Yoff bu déwénee day tax beneen écurie gën a góorgóorlu loolu te loolu bu nu gën a góorgóorlu làmb gën a feeñ ñu am ci ndam waaw moo tax xol bu sedd la vraiment. Père moo mat loo xamante ni fan yi du ma ne fan yi sax barki démb la ñuy wax mu dal suñu kaw muy li nga xamante ne mooy combat Ama Baldé ak Modou Lo ki nga xamante ne moom moo koy tëgg muy Luc Nicolaï ñu gis ni caabi da koo féetewaat ginnaaw combat boobu noonu est-ce que loolu mën na koo yàq. noonu waru koo yàq Luc Nicolaï enko ay nit la bu dee Luc Nicolaï kese Luc Nicolaï la ñuy jàpp mais bu dee groupe la boo xamante ni nii signature bi du signature Luc keneen ku signé combat bi normalement bu dee ñooña mën nañ koo doxal ak absence Luc ñaanuñu ko yàlla
bu nu sañoon balaa booba lépp génn mais bu nu demee ba nga xamante ni loolu moo fi sës bu dee keneen signé na contrat bi ku dul Luc Nicolaï bu ko neexee mu dawal combat bi ndaxte keneen kenn mënulu ko mais est-ce que Luc moo signé contrat bi wala kan moo signé contrat dégg naa ni Luc signé wu Willy moo ko signé Willy nag c'est un citoyen sénégalais il a le droit d'organiser des combats de lutte mais ginnaaw loolu lépp daal dafay xajamal daal waaw li nu war a ñaan daal xam nga ñun lu nu war nanu ñaan jéggul ki mu tooñ parce que tooñ am na parce que li waral ci wàll yëpp ñu teg ko tooñ kon tooñ am na mais ñu ñaan yàlla ñu jéggal nu laay wax ndaxte boo ko jéggalee di nga mën a sauver waat combat bi te combat bi am na lu mu mën a jëriñ ci réew mi sur le plan économique sur le plan sportif ñi ci nar a dund liggéey ci combat boobu am ci ay yor ci seen njaboot bari na parce que bu leen gis promoteur bi kese am na ñuy defar t-shirt am na ñuy defar mbaxana am na ñuy defar sifflet am na ñuy defar drapeau am na ñuy defar leneen sérigraphie bi di dox ci lu nekk a ngi ci kiy jaay gerte caaf gaay ci gerte caaf loolu yëpp ay wàllu économie la mais mën nañoo dimbali daal ñu sauver combat bi ñun loolu la day ñaan te it ak waa kër Ama Baldé ak waa kër Modou Lo ñu ànd ak dal tamit comme que lii am na te ki nu digaaleel mi ngi ci jafe-jafe leneen loo ci wax rek ñu jàppe ko loo yàq kon ñoom it nanu dal te yaakaar naa ni dinañu dal duñ fi nekk di wax yoo xam day yàq parce que lii rek doy na li am nii rek doy na ci yàq bu leneen amaatee fu ñu vraiment buñ sañoon combat boobu sincèrement voilà. mais nan nga gisee saison bi parce que ñu bari dañoo yaakaaroon du xeeñ neex ñu gis ay affiche yu commencé taxaw comme Ama Baldé ak Modou Lo Boy Niang ak Balla Gaye 2 dégg nga li Balla Gaye wax ak li ki nga xam te ne Boy Niang wax nan nga jàngatee ñoom ñaar seen ñaari wax yi. waaw problème promoteur rek lii yëpp Balla Gaye bëgg na Boy Niang bëgg na Balla Gaye yeneen combat yi taxaw ñoo ko mën a taxawal parce que combat Modou Lo Ama Baldé dina taxawal yeneen combat kon li bu nu sañoon ay combat yooyu mën a am te yooyu yëpp mooy liñ tax parce que ñun bëriwuñu bëriwaanuñu mais xale yi bu nu bëree lu bari dina fat banlieue bi surtout dafa bari ay xale yoo xamante ne ni làmb rek la ñu bëgg waaw bu dee làmb rek la ñu bëgg nag ba pare làmb di dox loolu dañuy sant yàlla mais bu doxul ñooñu boo yooyu bëri dañuy gàllankooru te gàllankoor baaxul ci ndaw day am lu muy def ndaw day rêve yaakaar mais bu ndaw bu demee ba amatul yaakaar ci dara day metti dégg nga ak lan kontaan naa ci yow maa gën a dégg ci yow jërëjëf merci